Assalamualaikum warahmatullah. Man la Ahmed Takhoula Gueye, membre de RV Rassemblement pour la Vérité ànd si dëgg. C'est bon. Voilà. Assalamualaikum warahmatullah. Man la Ahmed Takhoula Gueye, membre de Rassemblement pour la Vérité ànd si dëgg RV. Donc comme nu ngeen ko xamee léegi nii lu ñu jot xibaar bi ni Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye dañu def retour de parquet, c'est-à-dire ñoom ils vont passer le week-end le commissariat central. Donc en principe je crois que c'est le doyen des juges moo leen war a déglu lundi. Donc si côté boobu nag laay focaliser wu pour lancer un appel à tous les mouvements citoyens, aux partis politiques et aussi aux associations religieuses. Pourquoi j'insiste sur associations religieuses? C'est parce que affaire bi dafa impliquer benn imam muy imam Aliou Ndao. Si décembre ñoom lu ñu si jotoon a wax par rapport ak les conditions de son décès nu wax ni en fait bu mu duggee kaso génn si la doon traîner benn maladie et à la suite de ces maladies là si la décédé. Donc ñu indexé woon foofu la responsabilité de l'État. Loolu si la base de ça lañ leen defee en fait ñu inculper leen pour diffusion de fausses nouvelles. May wax ni wax jooju du Cheikh Omar Diagne rek moom moo ko wax, du Abdou Karim Xurum Xax moom moo ko wax, y en a d'autres ñu ko wax te pourtant kenn interpellé leen. Loolu nag dafay gën a tey suñu xel pour wane ni lii c'est pas un dossier simplement si affaire de diffusion de fausses nouvelles. Ce dossier là c'est un dossier politique su côté Cheikh Omar Diagne ndaxte bu ñu fàtte ni démb si jeudi bi si la lancé en fait partem mooy RV Rassemblement pour la Vérité te bien avant sax muy def lancement partem la semaine passée dañu ubbi woon page Facebook ubbi woon page YouTube ñu piraté ko bloqué ko pour que suñu activité yëpp duñ ko mën a def. Donc loolu gis na ni lii benn succession d'événements yu fi am la lii c'est rien de fortuit. Tey jii ñu woo ko dem def ko en fait retour de parquet mu war a nekk fële comment dire commissariat central. Donc loolu daf lay wan ni le pouvoir actuellement c'est le discours de Cheikh Omar Diagne, ce discours nationaliste, ce discours anti-impérialiste, ce discours religieux. Parce que les fondamentaux de notre République, même le Cheikh Omar Diagne, remettent en question. Donc, lolo, ça fait peur au régime. Et puis, deuxièmement aussi, dans un contexte sous-régional, si géopolitique, le souverainisme, comment dire, le nationalisme africain, qui souffle dans la sous-région, Cheikh Omar Diagne doit prévoir un dem. C'est en fait Assimi Goïta au Mali pour apporter son soutien au peuple malien. C'est une résistance face à l'impérialisme français. Donc tout ça font que ni en fait le pouvoir daf koy xaw a inquiété. Donc beneen bi mooy que ni par rapport ak kii bi troisième mandat bi aussi loolu tamit joué na si parce que Cheikh Omar Diagne ñëpp xam na ni il a pris une position claire ci côté troisième candidature bu président Macky Sall bu mu bugg forcer. À chaque fois doon wax ne warut a am en fait troisième candidature te Macky Sall il a des cibles dafay cibler ay nit yoo xamante ni mën nañ koo gàllankoor si projet de troisième candidature. Donc à savoir comme su mel ne Karim Xurum Xax de cible la si Cheikh Omar Diagne cible et tant d'autres. Donc moo tax may lancer un appel à tout le monde même aux partis politiques et même aux comment dirais-je et même aussi aux associations des droits de l'homme ndax lii dañu violer ay droits am. On a violé ses droits forfaiture le fait que mu ñëw nekk fii ñu ñëw depuis boobu la ñu privé ko de liberté mu war a am ay activités yu mu war a def tout ça pour freiner son élan. Donc beneen bi mooy que ni les associations islamiques dama leen lancer un appel ne lii seen combat la parce que bis bu ñu ñëwul ku si ñëwul si combat bi dafa mel ni nga trahir mémoire u imam Aliou Ndao parce que nag ce dossier là dafa nekk si biir dossier bi ndaxte si décembre par rapport ak avis wala opinion bu Cheikh Omar Diagne ak Karim Xurum Xax joxe woon si circonstance su décembre bi si loolu la arrêté. Donc lii ça interpelle tout le monde même les associations religieuses lundi na ñëpp ñëw mobiliser wu pour mën a freiner barrer cette forfaiture là jërëjëf. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ñëpp di rafetlu seen teewaay yéen ñi fi ñëw di leen sant di leen gërëm wax bi warul du bëri wax bi du bëri quoi parce que ñoom li ñuy def tey ba tax ñu tëj leen ci kaso bi leen kese la mooy wax dëgg parce que Sénégal kenn umpalewul ne Macky Sall moo war a imam Alioune Badara Ndao loolu benn Sénégalais ëmp ko parce que moom moo fekk imam Alioune Badara Ndao mu nekk ci daaram nekk ci ndongoom mu xëcc ko fa jëlee ko yóbbu ko kaso tëj ko ci jaay doole lu dul dëgg lu dul yoon empoisonné ko mu jógee fa ci séquelles yooyu ci la succombé dafa doon nit ku dëgër sax moo tax mën a résister durant 3 ans après ça
Libération ba li ko ci fekk ci muy dëgg kon Macky Sall mënu rey imam Alioune Badara Ndao te kenn du ko fi waxee Macky Sall rey nga imam Alioune Badara Ndao ñëpp teg nañ seen bëgg te ñëpp wax nañ ko bu dee loolu mooy fausse nouvelle xamal ne ñun ñëpp dañuy def fausse nouvelle Macky Sall yow yaa rey imam Alioune Badara Ndao léegi nag ñun nitu dëgg yi message bu ñu am pour yónnee ko mooy xam nga lan ñun duñu la sara ngay rey Abdou Karim Gueye wër na Serigne Touba duñu la sara ngay rey Abdou Karim Gueye Abdou Karim bu deewee ci kaso bi te Abdou Karim Gueye ñëpp xam nañ ko 4 interventions chirurgicales la subir Abdou Karim Gueye dañ ko opéré 4 fois Abdou Karim Gueye dag dërëmu nit la du ko war a mën a vivre milieu carcéral santé permettre ko santé Abdou Karim Gueye may ko muy dugg kaso te barki Serigne Touba Abdou Karim Gueye du dugg kaso nit dëgg nekk ci biti te buñ la ko waxee nga gëm ko Abdou Karim Gueye boo nee tëj ci kaso gi loo gis ñun la jommaluñ suñu bopp fenn ci fii Sénégal du Mermoz du Palais boo nee tëj Abdou Karim Gueye dinañ la fekk fi nga nekk Macky Sall ñun ñoo la nit ñi du dëgg ñu la wax te buñ la waxee nga war kaa mën a gëm Abdou Karim Gueye lundi incha allahu rabbi boo ko libéré wul loo gis ñun la loolu lu ñu la yóbbante la rek te buñ la ko waxee nga war kaa mën a gëm Abdou Karim Gueye nag ni mu mel umpul benn sénégalais dëgg rek moo ko tax a jóg dëgg rek lay xeex te ci dëgg rek lañ ko sénégalais yëpp xamee ku naa fekk xam ne Abdou Karim Gueye dëgg lay wax dëgg lay dox diine lay teewal julit akkan la diine moo ko jaral li ko dal nii mu dal ko tey te lii muy xeex droit constitution Sénégal moo ko garantil manifestation c'est un droit constitutionnel liberté d'expression Sénégal moo ko garantil bépp citoyen sénégalais suñu constitution moo ñu ko garantil quoi Macky Sall moo jógee Sénégal dem ba France di marché Charlie Hebdo pour liberté d'expression kon mënul dem di ko xeexal France bu ko xañ ay doomu Sénégal ñoom li ñu wax te dañ coo teg ci ay preuve yu factuelles moom moo ko def ñu wax ko moom moo rey imam Alioune Badara Ndao léegi ñoom Karim mënuñu wax li nga xam dafa am mu jëleen bëgg leen jaay doole bëgg leen rey parce que day rey Macky Sall rek nit la day tëj di rey loolu la fi nekkee day tëj di rey mi ngi tëj mi ngi rey waaye nag Karim du bokk ci ñi muy rey Karim du deewee kaso incha allahu rabbi te bu ko libéré wul lundi ñun nitu dëgg yi fu mu nekk dañ ko fa fekk fu mu nekk dañ ko fa fekk wax bi du jarul muy gudd loolu kese la woon yaa ngeen jëf wasalaam. Salam alaikum, Khadim Mbacké Sall. Donc je pense que l'essentiel a été dit par les camarades. Nous sommes actuellement devant le tribunal pour assister nos frères et camarades de lutte, le professeur Cheikh Oumar Diagne et Abdou Karim Xrum Xax. Donc ils ont bénéficié d'un retour de parquet. Donc pour rappel, ils sont accusés de diffusion de fausses nouvelles. Nous savons tous que c'est un motif fallacieux. Parce qu'aujourd'hui, on accuse le professeur Cheikh Oumar Diagne et Karim Xrum Xax d'avoir tout simplement répété les propos de Imam Ndao de son vivant, d'avoir répété les propos que nous répétons, nous, tous les jours. Parce que nous sommes tous conscients aujourd'hui que l'État du Sénégal n'a pas les mains propres aujourd'hui face au décès de Imam Ndao. Imam Ndao est entré en prison, il était en très bonne santé. Il est ressorti avec des séquelles. Par la suite, il en est mort malheureusement, paix à son âme. C'est pourquoi nous, dans un premier temps, ce que nous demandons, c'est qu'une autopsie soit faite. Parce qu'aujourd'hui, nous devons être édifiés par rapport à la mort de Imam Ndao. Maintenant, il faudrait que les Sénégalais puissent se mobiliser. Pourquoi? Parce que Macky Sall, aujourd'hui, est dans un élan de vouloir freiner tout opposant, tout homme, tout honnête citoyen qui s'oppose à lui et à sa malgouvernance. Et il fait une sélection. Le professeur Cheikh Oumar Diagne, ce n'est pas n'importe qui. Nous savons tous que c'est un très grand défenseur aujourd'hui panafricaniste, mais également qui lutte contre les lobbies LGBT. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle il a été arrêté il n'y a pas très longtemps. Abdou Karim Gueye, nous savons également que ce n'est pas n'importe qui dans ce pays. C'est quelqu'un aujourd'hui qui se bat pour la préservation de nos valeurs. Et donc aujourd'hui, Macky Sall essaie de mettre des bâtons dans les roues à quiconque essaie de s'opposer à sa politique, à sa malgouvernance. Et aujourd'hui, les droits d'Abdou Karim Gueye ont été violés. Abdou Karim Gueye n'a même pas bénéficié d'une convocation. Il a été cueilli chez lui. C'est pourquoi nous considérons que Abdou Karim Gueye a été kidnappé. Et jusqu'à maintenant, aujourd'hui, nous considérons qu'il est sous kidnapping du régime de Macky Sall. Parce qu'il n'a pas bénéficié d'une convocation. On est venu le choper chez lui pendant qu'il était en train de prendre son petit déjeuner et on l'a amené directement à la DIC. Donc ça montre tout simplement aujourd'hui que nul n'est à l'abri. Personne n'est à l'abri dans ce pays. Aujourd'hui, le cas de Abdou Karim Gueye et du professeur Cheikh Oumar Diagne, ça pourrait être notre cas à nous tous aujourd'hui qui nous réclamons activistes. Mais ça pourrait être la situation de quelconque autre Sénégalais aujourd'hui. Parce que Macky Sall, comme je l'ai dit tout à l'heure, essaie de freiner tout patriote qui essaie aujourd'hui de s'opposer à sa malgouvernance. C'est pourquoi donc nous appelons tout le monde à se mobiliser ce lundi au tribunal
Nous appelons tous les activistes, nous appelons les partis politiques, les députés, nous appelons également les organisations religieuses parce qu'ils ont aujourd'hui un rôle à jouer là-dedans. Parce qu'aujourd'hui, cette question, il s'agit du décès d'Imam Ndao. Et nous ne devons pas salir aujourd'hui la mémoire d'Imam Ndao. Rien que pour sa mémoire aujourd'hui, nous devons pouvoir nous mobiliser, pouvoir rétablir la vérité et ne pas accepter que quiconque aujourd'hui réclame justice sur la mort d'Imam Ndao se fasse incarcérer, se fasse piétiner. C'est pourquoi nous demandons que tout le monde puisse se mobiliser ce lundi, Inch'Allah, et qu'on puisse porter main forte à nos camarades de professeur Cheikh Omar Diagne et Karim Xrum Xax. Merci beaucoup. Merci Bamba. Salam alaikum. Imam. Salam alaikum. Adama Mbuub la di membre fondateur ànd sàmm jikko yi ñëw teewal fi mbokki ànd sàmm jikko yëpp ñi nga xam ne fi lañ yendu tey di commencé ci sant yàlla ñi nga xam ne xewal bu waaye moom dong moo la ko may di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw kon ni ko mbokk mi waxee mooy mbir mi du mbiru Imam Ndao du mbiru Cheikh Omar du mbiru Abdou Karim mbirum avenir u diine d'islam la fii ci Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu ni képp ku taxaw pour défendre diine défendre valeur dinañ la éliminer loolu mooy wax ji mooy objectif bi bu ñu paree ci Imam Ndao dem ci Cheikh Omar ak Abdou Karim buñ ci paree ku ne duñ ñëw ci man dinañ yegg si ceew moo tax mag ña teel koo comprendre fédère ba muy wër di taal daara yi taal daara Pire taal daara fii ci la mag ñëpp dem Maam Mor Anta Sali Baye Abdoulaye Niass ñoom Albouri ñoom Lat Joor ñëpp dem ali ñëw ci ginnaaw Maba ni léegi lii jihaad la bu yeboo ñu déclaré jihaad parce que ñi déclaré nañ ñu jihaad mbir mi doo toog ñu lay ñit ñaa ngi dèjà imam ñëpp a ngi ruumandaat la ko rey ak naan responsabilité état génn ci kooku population bi yëpp xalaat nañ ko di ko xalaat ci suuf nit ñi ñoo waroon jóg kay am benn insurrection ba Imam Ndao deewee la nit ñi waroon a am insurrection defatuñ ko état moom ni moom mooy jóg ci kaw nit ñi bu kenn toog sa kër naan mbir mi fu mu toll ak fu Abdou Karim toll fu Cheikh Omar toll ndax bu ñu paree ci ñoom ci kilifa képp kuy kilifa diine wala kilifa valeur fii dinañ dem ci yow bu kenn toog sa kër naan fu affaire yi toll lundi na ñëpp ñëw fii tribunal bu kenn des ba ñu xam ni Sénégal yëpp jóg nañu te buñ leen tegee loxo Sénégal dina yëngu waaw te dossier Imam Ndao bi waa Kaolack ak njabootam a ci gën a mer fuuf te am nañu lu ñuy wax waaye ñu ngi guux loolu yëpp boolees li leen neex ak li leen naqari waxuñu état ni moom day wax bu ñu téyee ñii ñooñu ñëpp dinañ génn te dinañ wax te duñu dem ci yow sax dinañ porter plainte état te dañ leen poursuivre waaw te nag règlement de compte population mu jóg kenn mënu koo téye seen dof-doflu gi nañ ko bàyyi te jël teg jëfi ci suuf te bàyyi Abdou Karim bàyyi Cheikh Omar bu nit ñi waxul ñoom amuñu lu ñuy wax salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp man dama mënatul a comprendre dëkk bi ñu naan Alaaji Malick ak Serigne Touba kilifa yi dañ fee nekk ñu jàpp ay Serigne daara di leen tëj di leen torturer borom toog ci télé wax li mu dund wax wàccu yam fa wàccu jàpp ñu borom ñu bàyyi ba borom dëddu ñuy jàpp ñi jaaraat ci wax ji buñ ñu sonal nag gis nga ñun dañoo sonn Macky Sall yàlla xam na ne dañoo gàddu suñu àq billahi wallahi sonn na ñun jigéen ñi te combat bi nag ñun jigéen ñi dinañ ko porter lundi soo bàyyiwul ñaar ñii xaw ma ay député ngay installé xaw ma député du dugg ensemble parce que bala ngaa dugal ay député ensemble sa peuple am jàmm yow ñun nekkaloo ñu fi comme nekkaloo ñu fi nag nga may ñu jàmm ñun dañoo sonn ci tëj beeg tëjji beeg ba ngay tëj ba tey amul benn rendement bu ñu amal ñun wala yow mu amal la ko parce que loolu tëj dinañ gën a fokk ngi riposté ci ginnaaw dañoo sonn nag ñun ci jàpp beeg retour de parquet bu dul jeex yow nag ñamoo kaso boo ñamoon kaso wallahi la xasim doo jël doomu jaamu yi di leen dugal kaso ñuy dund lu métti di souffrir yow nag Firawna bi ñuy wax yow yaa raw Firawna waroon ngaa dem nag fañ denc Firawna nga dem nga saytu ko ay jalooreem ba xam moom lan la def yow nag yaa raw Firawna lundi billahi wallahi boo bàyyiwul ñii loo gis rek ñun la parce que ñun instant yi dañ ñëw sës ba ci miir yi mënoo bàyyi trafic yi sàcc yeeg faramason yi di nekk fi di lëmbe sénégalais yi inondation bi di rey suñuy doom ndox bii nii fat na
5 bakkan xaw ma te mënoo génn jaale nga dem fekk màggatab téeméeri at boo xam ne nga di ko tiwiteel te booba sa imam boo xam ne yow boo faatoo imam boobu moo lay jullee moo lay dugal ci biir bàmmeel soo amee doom imam boobu mooy tudd sa imam dee askan bi di jooy pareeguñu ngay tiwite màggatab téeméeri at koo xam ne ay jalooreem ñun tax ndaw ñi jàngal nañu kooku li mu fi def ci àddina def fi daw lu baax ngay tiwiteel ay tubaab yu dee ñun ne dañoo son gi tëj bi tëj bi billaahi lëndi soo ubbiwul ñii wallahi la azim dëkk bi dina jax parce que ñun dañoo sonn merci. sama gars kon rafet na yow wax naa Souleymane léegi gars yi ñu déggoo ci loolu kéwél laa gëm c'est bon waaw ñu ngi sant